tay mom sama wax du neex kenn amuñu kuddu borom buñu doof yi duma sax nek dik rafatal ngir yalla wa rasul baye len yeen xalé jigen sen maye yi yini yi dafa am valeur su ñun bu len ko jiré diko son ngeen photo complètement ñi jël ci bal yi di ci tog ak ñi di wungelo di wone li pour dem douce la dibali len ñu ngir yalla wa rasul waye xolama ki fi mu jël coupe bi tek ka fi avec yi rek ñu kenen amuñu merde à la fin wakko dafa jeex waayen doule.